ca quartier ukande askan bu fay yewo di jankontel ay jafé jafé yu ci melni problème assainissement période nawet bu ñu nek mu am ci ñom ñuy profito ci ni di mel évacuer ndox bu bon bu joggé ci ay fosse mu don lu ki di vice président conseil de quartier bu kande di ñaawlu problème yi nga xamné mom lañu jankontel ci bir quartier bi bari na bi ci jitu lu ñuy wax assainissement jafé jafé la ci bir quartier yépp bo dé sét moy manam tay ñepp xam nañ ni canal yi bari na way doyul té bu nawet joté population bi dañuy sonn population bi dañuy nek ci ay jafé jafé ci bir jafé jafé yoy nonou ndox mi day dugg ci bir kër yi ndax canal yi day fess canal yoy bu fessé ndox yi dugg ci bir kër yi andi na jafé jafé ci bir kër yi nit ñi bari dañuy profito ci inondation bi daldi génné sen ndoxu fosse soti ko ci mbénd mi bu ko defé mu jur ay loranga yo xamné kenn xamul famu yam donc lool moy li nga xamné tay jafé jafé la ci bir assainissement ci walu djel mbaline parce que gis nañu fani ICG mu ngi def ligéyum ndax mu ngi dugg ci koñ yi mu ngi roñ mbaliti lool nak yal na jëm kanam waaw ndax jafé jafé la won surtout au niveau des marchés wala ci point de collecte da fay am jafé jafé ndax pol mbaliti ñu fa tek wax deug yalla dañ ko daan yeexa jël waye wax deug yalla ñu ngi ciy noté ben gor golu bo xamné ah yalla na jëm kanam suñu né nawet février day bari ndax ndox yi ta fa la yoy yi di né té yoy yi ko leen xam moy ñom ñoy joxé li ñuy wax paludisme moy fièvre sibiru waaw lool nak tay ji ku mu dal té amulo moyen ya nga fajo day xawa indi jafé jafé problème emploi des jeunes parce que dëkk bi amul liggéey donc lolu jafé jafé la yo xamné mu ngi ci quartier aussi bu ngeen xolé quartier bo dem da gis ay jeunes ay xalé yu ndaw yo xamné ñoy avenir dëkk bi ñom ngay gis ñu tok ñu ci bëri tay ñu ngi yor sen jakarta parce que amuñ ci leneen luñu japp donc yoyu ay jafé jafé la yo xamné ñu ngi koy jankontel ci quartier yépp bok na ci tam yenn jafé jafé yu ci melni accessibilité bi dogu ci gox bo metti na jamono bi ba tax nañu fo dekk di sakku ñu mën leen outal ay bus de transport en commun mën leen yombal dem bi ak dekk bi accès bobu metti na parce que duñ fi gis tay gi bus ji nga xamant benn ligne ji nga xamantene kandé lay ter des fois surtout ñu ngi ci nawet am taxi buy dugg kandé d'accord dañ ko doon jambat ay jamono ki bala ñukay défar mais maintenant ak nu mum ki ni sax légui accès bi donc metil bobu metti sax mais des fois bu won nañu mu gëna yambu dal tay gi ku bëgg taxi war ko mëna am wala ku gën fele ñoo nara ñew kandé accès bi mëna yomb mais tay gi à défaut d'avoir ces taxis là buñu mënon am ligne ju nga xamantene tay gi dina mëna ñew di jaar kandé au moins dina doon yombal gaay dundu gi parce que tay gi ak moins de 200 francs yoy nonu di nga mëna déplacer mais à kandé on déplore franchement ce manquement lolu dal galancor le problème le bu nga xamantene fi ici à Kandé ñu ngi koy déplorer fegi ni moy lolu bu ñu mënon am ligne fi ni Kandé d'accord on a vu que après l'installation du maire tiré na ñi caniveau yi ñu ngi ci mais ba tay gi dess na parce que amna lu jitu lolu nonu donc ay problème le yu nga xamantene tay gi d'accord ñun ay jeunes lañu duñu tok rek di nan teuk la mairie peut faire pour nous mais nous en tant que jeunes il nous arrive aussi d'organiser des journées d'investissement humain cette setal curage de caniveau lolou mom xaruñu ci ken parce que suñu gox la suñu quartier la mais tay gi buñ ci mënon am accompagnement bu ndaw rek dinañ doon yombal mbir gi parce que jeune yi ñu doon dañuy jog def investissement humain curer les caniveaux cette setal quartier gi parce que suñu koñ la bu sété ñun la bu ké ñun la mais maire bi lu ñu mëna jappalé surtout côté gogou nonu dinañ amal lolou storm solo quoi ñu am tay gi ligne ju nga xamantene au moins dina mëna jaar bir Kandé population mëna dégager un ouf de soulagement gis nu askan bi du fa sonné jamono nawet bu ñu nekk ngir mbali di ñuy tour ci canal yi ñuy ñaan municipalité bi mu jël ay matuway ndax yoy lay ñawtef mëna dag lu ñuy dund dal danaka vraiment pratiquement dafa di lu ñëpp di remarquer moy ndox mu bëré bi inondation bi bu ndox mi bëré à chaque instant dañuy am problème accès surtout légui tanina comme yoon bi xeyna nek na fi accès bi tanina mais dana fi gëna metti mais n'empêche bu ndox mi bëré toujours day créer ay inondation ci kër yi quoi kër yi nam kër yo xamné ba légui dañuy daanu ngir ndox mu bëré mi quoi franchement c'est à dire canalisation est toujours li ci gëna yok sen problème malen mi tanena sa légui auto dañuy ñëw duko jël ci mais malgré ça gaay dañuy tayteelu lu jëm ci affaireu assainissement gis na ko mu tambali lu rafet liggey bu nice muy déplacer wu mom ci bopam dem di
saytu mbir yi diko xolal bopam. Vraiment j'aurais souhaité 5 ans xeyna xatna guduna gatna mais vraiment de serait ce que nit ñi am yaakar bu ñu am ci mom bu yaakar bi tass vraiment gor gor lu be fexé vraiment ndox mi bu amé famu jaar rek je pense que l'inondation da fay wañé ko quoi ñu fatali ni kandé bokku na ci ay gox yu upp askan ci commune bu Sigui Thior té ño fay néméku façon ethnie bu nek.